mu mel ni nag dañu am dafa mel ni dañu am betteel ci le fait que Bassirou candidature Bassirou Diomaye Faye daal di jàll yëkkal leen loolu nag ba seen fit mel ni lu rëcc jamono ji donc ngay wax que est-ce que Macky Sall dina réussir démanteler li nga xamante ni moo di Pastef. boo gisee. jëfërub national gi. mooy Bassirou Diomaye bi jàll. ak Cheikh Tidiane Dièye. ñoo waral coow. non jëfur du coow de lii jëfurul moom parce que ñoom jàppoon nañu. si seeni calcul. oui moo tax ma ne leen ndeysaan des fois baax na trop ngay sóoraale yàlla ci li ngay def. jàpp nañu seen calcul. gannaaw bu ñu éliminer Ousmane Sonko. mindeef mu uyoo wala jege Pastef. du jàll. waaw parfaitement. ñoom loolu lañ jàpp. mindeef bu uyoo wala jege Pastef du jàll. dañ ko doon répété ci plateau yi sax. loolu noonu. waaw moo doon seen élément de langage yi. ay Pastef c'est un parti dissous que fa bokk waratoo nekk candidat. donc ñoom ils étaient tellement sûrs de ça. mais waa conseil constitutionnel daal di ñëw ne leen nag ñun de serment ba ñu def waat ga ñu waat. Bassirou mii day bokk. day bokk. Cheikh Tidiane Dièye mii day bokk. mais tey li ci gën a yéeme. mooy lañ doon tiit ca Ousmane Sonko. mooy que bu ñu ubbee bureau yi 10 heures carte yi jeex. oui. fu mu ne nii moom la ñu gën a tiit ci Bassirou Diomaye. Bassirou Diomaye Faye. en même peur. c'est-à-dire Diomaye moom bu ñu ubbee 8 heures 9 heures carte gi dem. maa du Diomaye gën a garaaw. non Diomaye moo gën a garaaw. waaw. xam nga ndax lan Diomaye gën a garaaw. xëy na Ousmane bu fi nekkoon tey jii il n'aurait pas eu la chance d'avoir cette forte coalition de personnalité. oui. am na ñu bëri ay sympathisants lañ. du ñu nekkuñu sax. waaw nga xam ne. ma ne su doon xëy na Ousmane moo fi nekk. xëy na il n'aurait pas eu la chance d'avoir cette sympathie-là de leader autour de lui. mais Diomaye il conjugue deux faits. mooy que c'est un homme de retrait. ba pare nag ñu dugal ko ci kaso bi. ñëpp xam na dañ ko tooñ. dañ ko tooñ injustice. mais ñoom seeni officine ça c'est tous les chefs d'État élection boo ciy dem da ngay ut say sondage. oui bien sûr. gis nga bu leen leeroon tal fa tal ay ni que daañu gën a avec une voix de plus. ñu dem. kon duñu xalaat. doo dañu dem. mais dama ne leer na leen ni que moom bu ñu demee 8 heures 9 heures xob yi geex na. làbbali gi kon dina méttee noonu. non waaw làbbali ni nga ko waxee làbbali yooyu. xam nga am na benn élection 2019 président dafa taxaw fële ci Fatick gars yi di ko laaj mu ne leen xaar leen ba 17 heures mu ne caw bàcc yi commencé daal bàcc yi xoolal nii la ko doon waxee naa ko bàcc yi. waaw. mais Bassirou Diomaye. 9 heures la bàcc yi di door. xam nga Sénégal dafa am ay tendance de vote. oui. bu gars yi génnee 8 heures daw gaaw mooy paa yee maire yeeg yooyu kërëng yooyu. jeune premier yi daw gaaw voté ji 8 heures 9 heures 10 heures daal su ñëw tëdd seen kër di xaar. di xaar. jeunes yi tëdd fuddu waa yeewu añ naan ataaya. maire yi dañuy xëy sañ see. 15 heures ñëw taal añ. 15 heures booy dem toog bureau de vote yi. gis nga tendance boobu nag 15 heures 18 heures bi moom la gars yi gën a ragal. mais tendance boobu bi yoon du am 15 heures 18 heures. du ñu egg foofu. 8 heures 9 heures la. maa ngi soo comprendre kay. est-ce que comprendre problème bi Sénégal seen vote ñaari tendance la. ñaari rush la boo ko xoolee le matin soo demee 8 heures ba 10 heures day fees del la. après 11 heures midi 13 heures 14 heures doo fa gisati kenn ay par benn ñooy ñëw sama genre yi quoi. oui. léegi nag 15 heures jeunes yi yeewu sangu teg seen cayn
daa di ñëw nag taxaw gis nga ful boobu mooy déterminer le vainqueur. Le vainqueur, oui. mais bi yoon du ñu egg 15h 18h déedéet booy yi dañ ne ñoom léegi seen papa yi bu ñu yeewoo ak seen yaay yi dañ leen di yee ñu ànd ak ñoom. dañoo focus de. bu ñu àndee 8h. 9h mooy bàcc yi. 9h bu ñu génnee bàcc yi. waaye bàcc yi nan na métti de bu dee noonu la nar a demee. bàcc yi. ñiy wootee ay Sénat naan leen fii bulletin de vote Bassirou manqué na fi. béréb sàngam bulletin de vote Bassirou manqué na fi. waaw mooy fekk bàcc yi loolu la gars yi xool daal di ne non ñun nag duñu am élection. duñu tayle suñu bopp. waaw mais léegi. Sénégalais yi ñoom moom seen baat. wala ñoom ñooy décider ñoom. Sénégalais yi kan nañu war a exercer seen droit. oui. c'est-à-dire mais c'est lamentable ce pays là. non fi ñu egg à ce niveau là. non le Sénégal n'est jamais descendu aussi bas. une élection présidentielle. qu'il y ait des gens qui osent taxaw. moo tax ndeysaan parti socialiste man fu ma toog di leen gërëm. ce sont de véritables républicains. parti socialiste. musoo toog dégg ñu naan non jekk nañu du ñu dem élection. am solo la. calendrier républicain dafa am solo ci démocratie dafa am ci république. faites en sorte que la leen Sénégalais yi joxoon 2012 mooy la république du Sénégal ngeen delloo ñu ko. république bu ni ñum lañ leen joxoon. waaw ngeen delloo ñu ko ni maire bi naan bu ni ñum lañ leen joxoon. vous n'avez pas le droit di ko démanteler. non dafa leen suñu république. waaw. man nag bon xam naa après daaj ma def Bassirou Diomaye laa faral waaye mais xam naa ne parce que dama gis dóor yi laa gis bàcc yi laa gis moom bàcc yi moom dama ko gis. réew mi moom boo fi waxee dëgg ñu faral. bàcc yi laa gis parce que damay dox. damay dugg ci dëkk bi damay laajte. damay doxal. dama ne bàcc te ñoom seen bopp sax da leen wóor dama ne gis nga dem ba ci assemblée ba. waaw moom député yi seen biir yi ngi doon waxtaan naan leen saa ku fi dof lu ba élection yi jàll. xoolal suba teel la ñuy boy bi di duma ci biir kaso bi ba pare ñëw nekk président.